إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi leen di siyaare yéen bokki taalibe yi ñëpp ñoo ngi leen di balu àq yéen bokki taalibe yi yëpp ñoo ngi leen di baal àq yéen bokki taalibe yi ñëpp di sàkku ci yéen itam nag ngeen baal ñu àq bu baax a baax a baax. ginnaaw loolu nag ñoo ngi sant waa Touba Boukul ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen sant yéen ñëpp daanaka li ñu leen bëgg a wax lépp sax mën naa ne xëy na du xej ci groupe bi wala du xej ci vidéo bi mais yëg leen na daal yéen ñëpp ñoo ngi leen amee nañ leen ak cant te ñoo ngi leen di jotti leen nag cant gi bu baax a baax a baax muy góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ci bisu Touba Boukul bii di ñaan yàlla yan nañ ko yàgg a taxawe yan nañ ko yàgg a fekke ci gën ci fekkin te lépp lu ci waay def ren bu déwénee yan na nga ci def lu ko téeméer ci ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen balu àq te di leen baal àq di xam ne yéen ñëpp gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax muy ñu góor ñi muy jigéen gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ñoo ngi koy rafetloon nag waaw di leen ñaanal yàlla jàmm yan na leen bur yàlla defal jàmm te defal na ko ñun ñëpp yan ku ñëw ak ku ñëwul ku bëggoon a ñëw te ñëwat ñëpp ñaan gi nii yan na la suñu borom ta boole ci biir ñaan gi ñun ñëpp ñu xéewlu ci xéewli barke borom dër ñoo ngi koy ñaanal yàlla après mu bàyyi ak Pape Diop mu jël kàddu gi wax ci moom itam ay quelques baat comme yi mu ci bëgg a wax bisimilah Pape. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu yéen bokki Touba Boukul maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax man la Pape Diop di vice président ci Touba Boukul président bi nag mooy Mat Diop mii toog ma dendal sëñ Pape Gueye mii mooy sunu ndaw mu nekk fii di fi liggéey boo xam ne bu am solo la ñi ngi sant yàlla ak yonent bi nag di sant sëñ Touba ak Cheikh Ibra di sant waa dëkk bi sant mbooloo mi nga xaaye teew nañ fi tey ci fii ci Touba Boukul ñi ngi sant nag Thiary Mbor info ndax fu nu àgg ñu dina gis ci diaspora bi ak fu mën a nekk Thiary Mbor moo tax kon ñi ngi koy naan ca kaw ca kanam li mu man ren yal na ko man déwén ñi ngi ñaan nag sunu bis bii nga xaaye dugg nañ ci ak bisimilahi rahmaani rahim yaa ngi ca génn alhamdulilahi rabbil alamina ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp bàyyi wuñu góor bàyyi wuñu jigéen ñi ngi sant nag waa Mbowar gépp it nag di bëgg suñu dëkk biit nag wax dëgg yàlla yéen ñi nga xaaye yéen a nekk fii muy lu demee ne maire bi lu demee ne courant ak yooyu war nañ cee mën a dimbali ndax dëkk bi lëndëm koo xaay ni wax dëgg yàlla bu sañoon buñ fi def lii du ñu làmbatu waaye bu ñuy dem fii dañuy làmbatu manqué nañ fi lu bëree bëri te bu nu amal xaalis bi sax mënuñu koo defal suñu bopp bu nu amal xaalis bi courant ci boppam mënuñu koo defal ci suñu bopp kon nag maire bi nga xaaye moo fi nekkal fi am di loi bi nekkal fi ñëpp buñ sañoon mu dimbali nu ci courant bi ni mu ci dimbalee ñëpp lii daal ñi ngi leen koy ñaan di ko ñaan waa mairie bi ñëpp du bàyyiwuñu kenn waaw mu dimbali ci ngir yàlla te yàlla rek a tax man nag loolu laa doon am lu ma doon wax bu fekkee am nga benn question booy laaj ñu wax ko jërë ngeen jëf. bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum bokki Mbawar asalaamaaleykum bokki tundi Mbawar gépp ñu ngi leen di nuyu ñi ngeen di siyaare ñi ngeen di balaax waaye ñi ngeen di balaax waaye ci jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu kilifa yi nekk ci bi tund bi ku ci mel ne sëñ Moustapha Mbacke imam ñu koy sant bu baax di ko gërëm ku ci mel ne sëñ Cheikh Fall Mbawor ak njabootu sëñ Amsatou Mbacke gépp ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm di ñaan ci yàlla guddal seeni fan di xam ne ñun bëgg nañu lool mboolem dëkk bu nekk biir Mbawor mun ñu koo lim waaye sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waaw mun ñoo tudd benn dëkk di bàyyi benn dëkk waaye Mbawar gépp rek ci gàttal ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di ñaan ci yàlla lii yàlla bu mu nekk su mujj gi daje ñi ngi sant góor jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn waaye di sant nag bokki Thiary Mbawar info gépp nag ñi nga xam ne gii sëñ Bam Ngari Thiand moo nekk ca bopp ba ak mboolem ku bokk ci rédaction bi ku ci mel ne sëñ Mor Ngay Xaar ak Maam Laay ak mboolem Bab Saari
maam Marta Saari ñëpp rek ci gàttal daal ñi ngeen nuyu bu baax di leen siyaare di leen balaax waaye di leen balaax di ñaan ci yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa doole Seera Fall moo defal ñu ko ab télé ak ab rajo am nañ ci yaakaar lool am nañ ci njort rafet lool te bëgg nañ ko lool itam nag kon ñu koy dagaan ci waa Thiaroye Mbawar gépp di leen ñaan yàlla guddal seen i fan gannaaw loolu ñu sant xale yi dëkk bi di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi waaye di sant ñi nga xam ne dañoo nekk ci biti réew te bokk ci bukkul tey def seen ñaq ci bés bi ñoo ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax jëlee seen taxawaay dañu bañee lim di juum waaye mboolem ku nekk ci diaspora bi sa taxawaay ak sa liggéey agsi na di sant mboolem nekk ci biir réew mi seen taxawaay ak seen liggéey agsi na ci turu président Mat Diop Ngóot kàddu yi dañ ci doon jotal ci ñoom seen liggéey agsi na ak ñu jaar ci Pape Diop seen liggéey agsi na jaar ci Ibrahima Diop Ngóon seen liggéey agsi na jaar ci Yiba Ngóon seen liggéey agsi na kon ci gàttal ñi ngi sant ñëpp ñu gërëm ñëpp yal na yàlla def xéewal ak tawfeex gannaaw loolu ñu ngi sant suñu jigéen ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nekk Touba ñi nekk Louga ñi nekk Ndar ñi nekk Ndakaaru ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jaajëfal di ñaan ci yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa mu defal leen xéewal jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu léegi mën nañu wa barakaatuhu tuubu ilallahi tawbatan nasuha di sant suñu borom bu baax di jéggul mboolem ku fi nekk rek di wax ne tey ñi ngi fii Touba Bokkul man nag sama tur maa ngi wuyoo Saliou Diop dëkk fii Touba Bokkul di wax na rek tey suñ bisu ñaan la kontaan nañ ci mbooloo mi ak ñëw bi fi gaa yi ñëw seen yitte yéen bàyyi dagg ko ñëw fi kon ñi ngi rafetlu mboolem ku fi ñëw rek di ci am contentement bu baax a baax a baax a baax di rafetlu tamit dëkk bi ni muy doxe nga xam ne chaque année rek dañuy ñëw fii def fi ñaanal ñi nga xam ne ñooy waay dawle yi wàcce fi ay kaamir séddale fi ay laax jàng fi arxuraan jàng fi lépp def fi lépp ñi ngi koy sant suñu borom bu baax a baax ndax chaque année rek moo ñu koy fekkeloo kon ñu ngi ko ciy sant bu baax di wax ne nag ñun ñooy ndawi Bokkul man mii ci laa bokk ak ñi ma toogandool ñuy wax association des jeunes de Bokkul moo tey moo waral suñu représentation fii kon ñi ngi rafetlu doxin bi ak ni gaa yi di liggéeyee sa suba ba léegi gaa yi bàyyiwul ñi ngi si liggéey bi nekk si raxasi boole yeeg fexe daal nu organisation bi jage ndax ñun loolu rek moo ñu yitteel waaw beneen acte bi ci topp tamit mooy di wax ne ici à Bokkul suñ problème majeur mooy électricité moom mooy suñ problème majeur parce que boo xoolee boo ñëwee fii jóge yaa xam foo jóge Dakar wala Saint-Louis wala foo mën a jóge boo ñëwee da ngay am problème mu charge guddi gi tamit daanaka doo am éclairage bu doy yooyu tamit bëgg nañ état bi commune bi ñu bàyyi ñu ci xel bu baax parce que dëkk yi ñu wër yëpp mën naa ne am nañ courant te ñun boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg amuñu courant beneen bi topp tamit mooy route bu normal boo xam ne nit dana ci mën a jaar 10 minutes 30 minutes mu agsi ci dëkk bi loolu tamit am na solo parce que boo xoolee tey oto bi doon jàng jóge Touba danoo xaw a tardé te li leen tardeel mooy paan lan def paan boobu nag dara waralu ko lu dul yoonu suuf yi nga xam ne day metti am ay jafe-jafe lool ginnaaw loolu nag mooy accès à l'eau potable ñi ngi koy ñaan tamit bu baax parce que boo xoolee ndoxu forage bi ni naan dafa xonq cooy léegi rek ñi ngi koy signalé kenn mënu cee naan raxas rek nga ci man jur gi sax buñ ko naanee daanaka dañuy tawat loolu tamit ñi ngi ciy soññiwaat ñëpp 3 points yooyu daal mooy problème majeur fii ci Touba Bokkul mooy accès à l'eau potable accès à l'électricité avoir de bonnes routes loolu mooy lépp loolu daal lan doon jàllale pour ñëpp xam ko beneen bi tamit ñuy wax ne état bi mu dimbali ñu ci taxawu ci santé ku wax doomu aadama wax santé kon santé tamit da ciy am solo beneen bi tamit mooy éducation bi ci côté daara ci côté njàngum français bi nasaraan bi yëpp ñu ngi ci woo état yi di ci woo homme politique yeeg yëpp parce que fii nekk na dëkk boo xam ne boo fi tawatee daanaka li amoon en 1960 jusqu'à aujourd'hui mooy dox saret lan lay jële fii di la yóbbu mën ngaa ñàkk sa bakkan bu ko yàlla dogalul
lu nekk mën na see am kon ñi ngi ñaan daal ñu taxawuñ ci côté boobu. santé beneen bi tamit mooy mouvement Mbawar laa bokk nga xam ne jeunes yi nga xam ne ñoo nekk caari Mbawar ak Mbawar gépp ñoo ci lëkkaloo di ci def di ci dindi ci loo xam ne nii day doxal Mbawar gépp ñi ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Mbawar bépp jeune boo xam ne nii Mbawar nga yeewoo ñu ngi lay woo ci mouvement Mbawar laa bokk bi parce que gis nañ seenu doxin ci dëkk bi gis nañ mouvement yi ni doxal gis nañ plan yi nga xam ne moom lañ teg bëgg koo organiser pour muy dox parce que foofu tamit wax nañ xam nañ ne accès à l'eau bi mi ngi fa électricité bi mi ngi fa route yi tamit mi ngi fa beneen bi tamit mooy APS bi ku nekk xam ne ni muy doxe am nañ fa ay jafe-jafe tey boo yoree camion wala nga yor oto bu yor ay bagage pour nga jàll problème day nekk parce que dafa suufe kenn mënu faa jàll ñu defal ñu fa tamit ay descente yu am solo loolu daal le mouvement Mbawar laa bokk bi di doxe ñi ngi ciy woo nag jeunes yi nekk ci Mbawar gépp ñu tàbbi ci biir liggéey boobu ku ci dugg rek doo ko réccu ginnaaw loolu tamit ñi ngi remercier képp koo xam ne ñëw nga ci Touba Boukul rek tey ci bis bi ngir namm bis bi jag yàlla na suñu borom yokk xéewali yàlla na suñu borom def dëkk bi nekk dëkku kaaraange ak dëkku tawfeex di ñaanal tamit Thiary Mbawar info ñu dem ba am ay télé parce que Thiary Mbawar info nekkulul Thiary kese Mbawar gépp la nekkal parce que seen noo Mbawar lay dëppoo kon ku nekk xam nga ne kon Thiary Mbawar info Mbawar gépp ko ñor événement tabaski bu jotee dañuy dagg seen yitte suba ngoon di dem ci dëkk yi di jël lu mel ne comme jataayu tay bi rek di ko jàllale pour Sénégal Mbawar ñëpp xam dëkk bi ni muy doxe ak organisation bi ñu fi tëral ni muy doxe ginnaaw loolu tamit ñi ngi remercier ñëpp di leen sant di leen bu baax a baax li ñu ñaan daal mooy état gën a gestu waa Mbawar gépp parce que fii xam na ne Mbawar tund wu sooxe la ci lépp loolu daal ñu ngi ciy tuub di ci jéggulu di sant ñi ma àndal muy association des jeunes de Boukul di sant Férési Mori di sant Cheikh Góora Ndiaye bàyyiwun kenn Bada ñi ngi sant ñëpp bàyyiwun kenn asalaamaaleykum wa rahmatullah